بسم الله الرحمن الرحيم بونك بينجك ببرم خم خم بين دي جي تيري بي موي سلل اليال دين بي اكتوب بنكو يتوب ممدون كي بنكو بوكا لك دار لير التميت كونترو سلل دي بوكا ليال واني تميت نيلو اوب تي القرآن دفنيو دي واني كسان بي تي انمي ووتي ci kalaama boo xamantene ko gën a néew néew dégg dégg ci ñu dul jàngkat sax duñ koy mën a xam waaye nag mu ne jamono ba xeet bi demee ba xam-xam néew ci ñoom réer bëre sheytaan yi daal di leen feeñalal lii di kennal yàlla ci melokaanu wàññi dayo nit ñu baax ñi ak gàtte ñu seeni àq waaye tamit mu daal di feeñal lii di bokkaale yàlla ci melokaanu bëgg nit ñu baax ñi ak topp leen sellalal yàlla jaamu kennal yàlla ci jaamu loolu mooy doomu aadama bi daldi jublu ci jaamu yàllam jege yàlla ak tamit yegg tamit ci këru teranga borom bi azza wa jalla di aljanna loolu nag dafay làmboo doomu aadama daldi nekk ku sellalal yàlla ci jubluwaayam benn ñaar mu nekk tamit ku sellal yàlla ci bëgg bi mu koy bëgg ñett mu sellalal yàlla azza wa jal ci màggal bi mu koy màggal ñeent mu daal di koy sellal tamit moom yàlla azza wa jal ci biiram ak biteem juróomeel bi mooy mu daal di jublu ci bépp jaamu yàlla bi muy def yegg këru teranga borom bi azza wa jal ak tamit gis borom bi subhanahu wa ta'ala lenn li nga xamantene ñew na ci alquran di wone li di kennal yalla ak selalal ko top biñ koy top bokku na ci lay bi borom bi azza wa jalla wax ni yow yonenti bi waxal ni sama julli ak sama rendi sama dundu ak sama de lillahi rabbil alamin yeb ñeel na borom bi nga xamantene moy borom min dafuni ci benen aya suñu borom azza wa jalla mune digeleef lu nit ñi ludul ci mbolem sharia ludul ñu jaamu yalla kenn lal ko top buñ koy top ak jaamu buñ koy jaamu ci benen aya yalla mune yoni wuñu yow muhammad ku la jitu ben yonent ludul wahyinu ñu yonent bobule ni amul ku ñi jaamu ci deug ku dul man kon bok ni ngeen ma jaamu lenn ba léegi lu dikk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wone lii di ikhlaas sellal ak kennal yàlla azza wa jal bi ci njëkk mooy ab waay dikkal na yonente yàlla bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko bu soobee yàlla soob la yonente yàlla bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko ndax dang ma bëgg def ñeel yàlla kuñ koy bokkaale waxal bu soobee yàlla dong حديث بوبو جيني نكو أحمد كي بنن حديث يونانتي على بي صلى الله عليه وسلم مني كيب كوات كي كنن كدول يلا كوكو ودينا ولا بوكالنا حديث بوبو جيني نكو أحمد أك أبو داود أك ترمزي كي بنن حديث يونانتي على بي صلى الله عليه وسلم أي نت ديكل ننكو ديكو تغ مني لين أي نتني باي لين واخد بيغين دي واخد bu leen di ëppal ci tagg ba ngeen may sheytaane bunt bu leen ëppal ci tagg ba loolu ba sheytaane yóbbee leen ngeen wax la wuuteeg dëgg ak la wuuteeg sharia waaye kay na ngeen wax ni man muhammad doomu abdillah jaamu yàlla la waaye tamit yonent yàlla la bugguma nag ngeen yëkkati ma ci kaw wàccuwaay bi nga xamante ne moom yàlla fa la ma wàccee xadis boobu génne na ko ba léegi ahmed ci téeréem lii di contraireu ixlaas safaanu ixlaas sellal mooy bokkaale yàlla dikk na tamit ci alquran ci ay laaya yu bare bokk na ci laaya bi yàlla wax ni moom yàlla kat du jéggale mukk jaam bi nga xamante ne bokkaale na ko ba faatu te tuubu ko waaye dana baale
leneen du dul bokkaale ñeel ku ko soob ci ay jaamam. Ci beneen laaye suñu borom azza wa jal wax na ba léegi mu ne ci dëgg dëgg de yónni nañ ci bépp xeet yonent. Yonent boobule kàddu bi muy njëkk yeggale ci nitam mooy ani abudullah, na ngeen jaamu yàlla, ngeen kennal ko ci jaamu, waaye tamit ngeen bàyyi, ngeen sore lépp loo xamante ne ñu ngi koy jaamu te du yàlla. Ci benn xadis yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku dajeeg yàlla te bokkaaliwu ko ak dara kooku dafay dugg aljanna, waaye képp ku dajeeg yàlla nekkoon di ko bokkaali ak dara dafay dugg safara. Xarit boobu génn na ko alimam muslim ci téeréem. Bokkaali yàlla nag ñaari xaaj la. Am na bokkaale bu mag. Bokkaale bu mag dafay génnee doomu aadama ci diine, ci lislaam, du nekk te jullit. Loolu mooy bépp bokkaale ba nga xamante ne sharia tudd na ko, waaye tamit mu xamal tamit ni bokkaale boobu dafay safaanoo ak lii di sellal yàlla ak kennal yàlla ci lépp. Mel ni ñaan ki nga xamante ne moom duñ ko suul ci bàmmeelam, wala ñaan koo xamante ne moom dafa faddu, dafa absente, nekku fi ngir mu dimbali la ci mbir moo xamante ne kenn mënu ko, moom mënu ko, ludul ki nga xamante ne moom ku teew la. Benn xaaju bokkaale bi mooy bokkaale bu ndaw. Bokkaale bu ndaw nag du génnee doomu aadama ci lislaam. Lu mu doon mooy bépp wax wala bépp jëf bu sharia tuddee melale bokkaale, waaye jëf jooju wala wax jooju ñëwul di safaanoo ak lii di kennal yàlla ci lépp, lu mel ni waat ci keneen ku dul yàlla ak lu néew lu tuuti ci ngistal.